bismillahi rahmaani rahim xew-xew bi wéy ci laay xalam ba gis ci mbir mu daw yaram looloo waral ma jël xëlim fésal fi gis-gis bu sori xew-xew bi wéy ci laa xalam ba gis ci mbir mu daw yaram looloo waral ma jël xëlim fésal fi gis-gis bu sori gis nanu tey ci yaari gët ku bari ngor te rëyu fit neexoon su may amub xarit mu wér ba mel ni guy mari taxaw ci digg takk der yu ŋàbbi gànnaay dal ko wër mu song ko mel ni mbër giñ naa ne yaay ñeyu xare nan dunu baanu ànd dee la ab xarit di wax su dee jotee nga tànn dee ngarit gu dëggu lay firi deret ji sotti ko ci yow taxul nga dëpp mbaa nga daw fam gën a mettee nga taxaw sa yiti rëy na yaa gore ngarit gu dëggu yombatul ngor dëgg-dëgg yombatul dama façon ne amatul ndax nit ñi niñ mën a wore soo dee ci tànn ab xarit jàppal ma gor su amu fit soo xam ne buñ la doon rayit foo féete foofa lay fare ci fit na ngay xameb xarit ca ay wa ngay xames gorit ab soppe buñ la doon lorit du mucc fañ la doon lore amub xarit ba fit na ñëw nga daa di war ne meng daw loolu du jikkoy nit ku yiw ci réew mi looloo fi bari am sab xarit te di ko jay su nee sërëx ci kàmbu ay nga xëy ne mes ne meng wéy du ngor du jom du kóllëre suy teewu nga naa ko yow la yow te su dëddee nga di ko jëw su yàqulee mbir nga ne ñaw yal na ma bii xarit sori bul jàpp nit ka ngir alal jikko ju tedd gën alal jikko ju tedd dalay dalal bis bala suuf sa di ware ak xaritoo daa war a wóor jëflante it daa war a leer war yeenu xañ xarit yu wóor ak yenn xeeti intérêt bu loolu weesoo maa ngi woo askan wi jàmm gën jawoo fekk jàmm antuwul rawoo ci jàmm lam réew di gore ku jegi ak ñi moome nguur nañ samp ab jataay bu wóor waxtaani mbir yi ba mu leer ñu woor ci jàmm te wori sallallahu alayhi wa sallam